أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. bokki jullit ñëpp ñu ngi leen di nuyu ci bis bu tedd bi nga xam ne bis la boo xam ne daje ngir yàlla la, jotaay la ci jotaayu yàlla yi, muy jotaay ziyaara ngir yàlla ak saafuwante ngir yàlla. yàgg nañu waxtaan ci taalibe nan la war a mel ak lan mooy njariñal àndoo si yàlla. moo tax duñ si guddal ndax xam nañ jotaay bi fu mu toll, xam nañ tamit tolluwaayu mag ñi rawat na sëriñ bi, kon danañ ko tënk. dundoon nañ lu bëri nag, waaye am nañ yaakaar ne insha allahu ci minute yu néew rek danañ ci wax ay kàddu mu nekk loo xam ne ndigal la bu jógee ci sëriñ bi pour lum néew néew ñun ñi yëkkati sa ay kàddu. waxoon nañ ne sax ziyaare ngir taalibe yi la. taalibe yi saa yi ñu waxee ba pare rek sëriñ bi fa leen a war a ñaanal ñi. moo taxoon sax waxtaan yi ñu fi daan def sax daanaka dañ ko bàyyi woon parce que ñun gis-gis boobu leen amoon, mais ren dañoo am digal sëriñ bi moo ne lu néew néew rek nañ ci def ay kàddu. ñi ñëw nag ci soobu lan mooy taalibe ak lan mooy soobu ci yoonu yàlla. ñi tënk dara tuuti rek ci sirul akbar bu Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ci baabul intibaax mooy setantal. nit bala ngaa dugg ci dara il faut nga xool ko, saytu ko, xam lii ngay duggee lan la. nooru male wax na ci dara tuuti. bala ngaa jàpp dara wala nga dugg ci dara il faut que da nga war a def intibaax, setantal, xool fan ngay dugg. moo tax bàyyi mu ne soobu bala ko jàmbee def dafa war a xool ci li nga xamante ni moom la yàlla di sàkku ci moom. yàlla moom nga xam ne moo ko bind, moo yor wërsëgam, moo yor loraangam, moo yor ay njariñam. ndax jaam bi amul lenn lu yàlla soxla ci moom rek lu dul na ko jaamu. jaamu goo xam ne bu sell la, loolu rek la yàlla bëgg ci jaam bi, du la neen. kon jaam bi lim war a xool dëgg mooy li yàlla soxla ci moom, te yàlla lim soxla ci moom mooy mu jaamu ko te sellal jaamu. moo tax yàlla wax ci alquran wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu ddin. digaluma leen lu may na ngeen jaamu yàlla, na ngeen sellalal yàlla diine ji. jaamu lu baax la waaye na ànd ak sell. muxlisina lahu ddin, ngeen sellalal yàlla diine ji. ndax jaam bi bu sellul rek lu ëpp si ay jaamu yàlla du ko nangu. loolu moo tax il faut jaam bi dina xool nan la mën a mel ba mën a dugg ci xadratu ilahiya bi. lan mooy sa àq pour que nga mën a dugg ci xadratul ilahiya bi? mooy nga xool sa bopp, xool li la yàlla sant, xool lan mooy jaamu yàlla, naka ngay toppee yàlla ci wax ak ci jëf, ci zahir ak ci baatin, ci ni ko yàlla gërëmee, waaye du yow nag ni nga ko gërëmee. da ngay xool ni ko yàlla gërëmee nga di ko def. jaam bi ab yëngatul kenn du ko nangu lu may ne il faut mu tënku ci sunna, il faut mu tënk ci kitaab. lépp loo xam ne nit mën na koo def ci jaamu yàlla te tënkuwut ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñ ko nangu. loolu nag li si gën a fade mooy ragal yàlla, mooy taqwallahi tabaraka wa taala. taqwallah moo tax bàyyi nee na ragal yàlla mooy caabi lépp liy nit di sàkku ci àddina ak ci àllaaxira.
lépp lii nit sàkku bëgg mu gaaw na jël tànkam teg ko ci ragal yàlla lépp dina ko am mooy càkkutéef àddina ak càkkutéef laaxira moo xam lim bëgg la ci àddina moo xam texe la ci alaaxira moo xam dafa bëgg wërsëg moo xam dafa bëgg ay mbiram yomb moo xam jaam bi lim bëgg mooy mujjam rafet lépp rek ak jàmm ak mucc ci ay noonam lépp loo xam ne nit bëgg na ko rek na xam ne sirru bi ci gën a gaaw mooy mu jël tànkam rek teg ko ci ragal yàlla. moo tax boo demee ci téere boobu di sirrul akbar bàyyi indi na si mboolem aaya yoo xam ne yàlla tudd na si taqwallahi waaye loolu du xaj si jotaay bi waaye danañ si indi tuuti. mi ne bu fekkee ne da nga bëgg xam-xam yàlla ma wax ci alquran yi taqullaha wa yuallimukumullah na ngeen ragal yàlla boo leen ragalee yàlla rek yàlla jox leen xam-xam te dana leen may xam-xam. beneen aaya bi ñëw ne ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun allazina amanu wa kaanu yattaquun. mi ne ñi nga xam ne ñooy wàllu yàlla yi ñooy xariti yàlla yi ñooñu duñ jàq duñ tiit duñ ragal bu ko rogee yowmal xiyaam duñ jàq si àddina it ñooñu ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla ba pare ragal yàlla. kon képp koo xam ne ragal na yàlla gëm yàlla am na garanti ne du ragal ci àddina du ragal ci àllaaxira lan moo garanti bi nag mooy ragal yàlla. Baay waxaat ne képp koo xamante ni dafa ragal ak lum rëy rëy su fekkee ne jël na tànkam teg ko ci ragal yàlla yàlla dina ko musal ci mboolem lu muy ragal moo xam noonu la moo xam lu mu mën di doon moo xam mala la moo xam gar la na ragal yàlla rek. mu ne alquran moo wax ne summa nunajji lazina taqaw ay yi mu nekk loo xam ne lépp loo xamante ni nit a nga koy bëgg ragal yàlla mooy càkkutéef bi boo ko toppoon ba mu jeex ci alquran moo xam wërsëg la wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yahtasib képp koo xamante ni ragal na yàlla yàlla dina ko defal génn waay dina ko wërsëgal foo xam ne sax yaakaaru ko kon yooyu yëpp mooy cosaanu ragal yàlla. ragal yàlla mooy yóbbal bi nga xam ne mooy àggali nit ki mooy noflaay bi nga xamante ni su ko nit amee day am ak dal ci àddina. ragal yàlla mooy li nga xam ne mooy gunge taalibe ci tariixa yoonu soobu jëm ci yàlla waaye soobu jëm ci yàlla googu nag dafa am yu koy dimbale mooy ay wasaa'il. yàlla mu wax ci alquran yaa ayyuhallazina aamanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila yéen gaa ñi gëm na ngeen ragal yàlla te na ngeen wut ay wasila maanaam na ngeen wut ñoo xam ne da ngeen di jokk si ñoom ñi yeggale leen ci yàlla. bàyyi na nag yi nga xam ne moo lay dimbale ci nga yegg ci yàlla nag mu ne ñetti anam la ala salasati aqtab. bu si njëkk mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax ak ci jëf. li nga xam ne moo gën a gaaw ci àggale nit ki ci yàlla wala yàlla bëgg ko bàyyi mi ne ñett la ñett yooyu bu si njëkk mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay waxam ak ay jëfam ci zahir ak ci baatin. mu ne bu ñaareel ba mooy nga taxoo zikar di tudd yàlla lu bëri. beneen aaya bee mu ne pour nga topp yonent bi ci ay waxam ak ay jëfam mu ne yàlla moo wax ci alquran qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah. su fekkee ne da ngeen a bëgg yàlla yonent bi moo ne su fekkee ne da ngeen a bëgg yàlla topp leen ma man yonent bi rek yàlla dina leen bëgg. bu ñaareel bi mooy nga taxoo zikar tudd yàlla lu bëri ndax xol dafay xomaat te lépp loo xam ne mooy dindi xoomaatu xol mooy tudd yàlla. defe naa ne tey ñu bëri nemmeeku nañ ci Moustapha Sarr yi nga xam ne moom la dugg ci baatab laa ilaaha illallah jëlee na xol yi fu sori ak fu mu leen yóbbu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ne alqulubu tafda wa jalaa'uha zikrullahi taala mi na xol dafay xoomaat la koy dindi ba mu set wecc nag mooy tudd yàlla. kon bàyyi na ne ñaareel bi mooy tudd yàlla taxoo tudd yàlla. mu ne ñetteel bi mooy ànd ak kuyu boo xam ne kuyum yàlla la nit ak yàlla la ku am ndigal ci yàlla la. mu indi ne yàlla moo wax ne wasbir nafsaka maa allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha
mooy saxal sa bakkan ànd ak ñi nga xam ne dañuy jaamu yàlla ci suba ak ci ngoon te ñooñu nag seen jaamu yàlla gi bëgguñ ci lu may jëmm yàlla ji rek mooy yuriduna wajha jëmm yàlla lañ bëgg ci seen jaamu yàlla googu. ñetteel ba mooy nga ànd ak ab aarif su fekkee ne bëgg nga nekk ni ku mat il faut nga ànd ak aarif boo xam ne xam na yàlla tabaraka wa taala bàyyi mi ne loolu dalil bu mooy alquran moo wax ne wattabi sabila man anaba ilayya toppal yoonu koo xam ne dafa dellu jëm ci man yàlla. kon su fekkee ne bëgg ngaa egg ci yàlla toppal ci ki nga xam ne dafa jëm ci yoonu yàlla di nga yegg ci yàlla. moo tax mu continuer ne kon taalibe bi il faut mu xool li nga xam ne moom moo jiitu ci lii nga xam ne moom lañ expliqué léegi bu boobaa xememem dina gën a màgg ci mu ommatu ci yoonu jëm ci yàlla yoonu bëgg yàlla. loolu nag pour mu def ko il faut que mu jël bàyyi mi ne il faut que mu jël suñu wirdo bi ak suñu tariixa bi nga xam ne mooy bokk na ci li nga xamante ni làmp l'islam la mooy tariixa bi. il faut mu ànd ak sëriñ boo xam ne sëriñ bu mat la ci ku bokk ci suñu tariixa bi muy tariixa Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu anhu bàyyi mi ne fee jaam bi defut loolu jàppal ne mu ngi ci nelawi sàggante mu ngi ci nelawi perte. mu ne saa yoo xamee ne jaam bi yeewu na rek bëgg a am ak mat wala mu yeewu il faut dina soobu ut ku ko dimbale ci yoonu yàlla pour mu mën a yegg ci yàlla. loolu nag sëriñ boobu moo koy dimbale mu am ak mat am ak yeewute daw li koy bakkanam di digal daw ay bànneexu bakkanam daw bëggi-bëggi àddina daw seytaane loolu lépp mu jox ko ginnaaw ba pare nag soobu jëm ci yoonu yàlla tabaraka wa taala. bàyyi mu indi aay bi mu ne fa firru ila allah inni lakum minhu nazirun mubin. yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne daw leen ngeen jëm ci yàlla man mii di yonent bi sallallahu alayhi wasallam damaa ñëw pour waar leen waaraate goo xam ne gu dir la. parce que bàyyi nee na képp koo xamante ni da ngaa weddi sëriñ sa mbir dafay nekk salbu maanaam dafay yàqu. kon il faut mu tënku ci ndigal tënku ci njub am teggin ci zahir ak ci baatin matal li nga xam ne moom mooy chartaay tarixa bi. Mouhamed Nourou laal na ci dara tuuti mukammilan shurutuhu muqarrara mukaabidan aadabuhu mu'tabara. parce que bàyyi na ne fa lasta fi axsi tariqin tarbax illa iza kunta dawaman tuslih. munoo bénéfice benn pepp ci suñ tariqa bi lu may ne toujours rek da ngay defar di def di sóobu si ndigal yi di bàyyi si tere yi. ndax taqwallahi tabaraka wa taala mooy imtisaalul ma'muuraat wajtinaabil manhiyaat mooy nga taxoo ndigal bàyyi tere. feek jaam bi mi ngi ñemee toog julli jot mu toog xol bi yëgul dara rek kooku war naa jugaat war naa xoolaat boppam. feeg wasifa mi ngi dégg salaatul faatihi mën a toog xol bi dal mun te demut ci wasifa wa rek kooku tamit war naa xoolaat boppam na xam ne yëg-yëgam des na war na koo gën a defaraat. parce que loolu dafa am solo dafa nekk ci li nga xamante ni sarta la ci sartaay tarixa yi. bàyyi mi ne taalibe bi il faut mu jéem a defar boppam mel noonu ba am jaasibiya mooy li ñuy wax jazb. mu ngi mel ne courant nekkul ne lépp lay jàpp il faut que weñ lay jàpp wala yi nga xamante ni lépp loo xamante ni du weñ wala yu demee noonu du ko mën a jàpp. il faut nit ki am jaasibiya li tax mi am jaasibiya nag mooy mu ragal yàlla mooy xol bi set ay jëfam set ay waxam set. mu ne loolu mooy jazb. al jazb mooy egg ci yàlla. egg ci yàlla mooy jeex mooy fat. mi ne loolu nag li koy dëggal mooy yàlla amul dara lu ko it yow sa bopp yow yaa tilim iitu moo tax ñu ne kii daay ñaar la benn bi yow yaa fàddu yàlla yow yaa ki nga xam ne yaa fàddu yàlla waaye yàlla moom fàddu yàlla moom na fànn moo tax bàyyi boo demee ci ruuxul adab mu naan
yazharu min shay'in ala shay'in lada shay'in wa qabluhu wa ba'duhu sarmada mi ne yàlla mi ngi feeñ ci kaw lu nekk, ci kaw dara ju nekk, ci biir dara ju nekk, ci biir dara ju nekk te mi ne njëlbeen ak yàlla ak mujj ak yàlla it lu sax la. kon yàlla moom yituwut, jaam bi moo war a defaru ba mën a yegg ci yàlla. moo tax yàlla mi ne yàlla nañu yàlla def si ñi nga xam ne yàlla dafa leen a tànn bañ mën a yegg ci yàlla ci ay xéewalam. yàlla na yàlla yëkkati njuuma yi nga xam ne maanaam li mel ne lu nekk la te nekkut, mi ne yàlla na ko yàlla yëkkati suñu diggante dañ xam lan mooy al wusul ilallaahi tabaraka wa taala. parce que mi ne loolu bu dañee nit ki duutu gisati dara lépp lu mu mën a gis rek yàlla la si gis, lépp lu mu mën a xool yàlla la ci gis, lu mu mën a defit ci yàlla rek la si xool. te loolu nag mooy li nga xamante ni alquran saxal na ko, ndax yàlla mi ngi wax naan yamhullaahu maa yashaa wa yusabbit. yàlla mooy effacé lu ko neex, saxal fi lu ko neex. li fi sax nag mooy yàlla rek tabaraka wa taala, laneen lu dul yàlla rek loolu nekku fi. kon nit ki mënta gis boppam wala laneen lu dul boppam, loolu maxaama la moo xam ne pour mu yegg si il faut que mu defar boppam, setal boppam ci ay xolam, ci jikkoom, ci làmmiñam, ci jëfam ak ci yéeneem. yooyu yëpp bu ko nit defaree dina yegg fi nga xamante ni fa la bëgg a yegg. te loolu mooy al wusul ilallaahi tabaraka wa taala. defe naa ne duñ mën a continuer ci thème bi comme niñ ko bëggee woon, parce que gis nañ ne vraiment yëf yi mi ngi bëgg a yàgg. waaye ñi jeexal rek ci li nga xam ne moom la suñ Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mi ne nit dafa war a ñor bu toll ne tànn sëriñ bi nga xam ne moom lay àndal. tamit wa an yasxaba cheikhan aarifin waasilin, bi tànn sëriñ boo xam ne aarif la waasil la. mi ne képp koo xam ne dafa taxaw wala nga tànn koo xam ne eggut du la mën a eggale. wala al mutasilu bil mutasili mutasilun, ku jokk si ku jokk kooku ku jokk la. waaye saa yoo xamee ne buum gi dagg na rek dafa war a dem yees li te tarixa tijaan moom da ngay sóobu ci si sa lépp pour nga jariñu. munoo jël joxe sa lii bàyyi lay, da ngay joxe lépp pour que nga mën a jariñu. yaay lislaam nu taqullaha wa kunu maa sadiqin. il faut nga dëggu ca, il faut que nga nekk koo xamante ni doo am benn naafeq. il faut nga nekk koo xam ne da ngay bëgg ñooñ tarixa bi. il faut nga xam nekk koo xam ne da ngay am teggin ci mbooleem xaasiyatu tarixa bi. loolu boo ko defee di nga bokk si ñi nga xamante ni ñoom liñ bëgg dinañ fa egg. di nga dem di dem ba doo fa gisati ala inna allaha huwa alhaq, yàlla rek moo fi nekk, leneen lu dul yàlla nekku fi. kon ñi ngi yemale foofu suñu wax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne jotaay bi xëy na ni ñu ko bëggee woon xajeewu ko fi, waaye ñi ngi sant mboolem ñi nga xam ne taxawee nañ ci programme bi, moo xam xale la moo xam mag la. di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, moo xam daayira moo xam waa majmuatu al-huda. ñu ngi gërëm Ahmed Seck, di sant yàlla ci teew bi nga xam ne mu ngi ko ànd ak ñun ak ki mu àndan mi Assane bi tey ñu jógee ba Kaolack. ñu ngi leen sant leen gërëm bu baax, di gërëm mboolem ahlu daayira bi. di fàttaliku suñu baay Kabir, ndax bokkoon na si ñu nga xam ne duñu tardé mukk jotaay bi. ñu ngi koy dolli ñaan yal na yàlla beesal yërmande ci kawam, yal na yàlla jéggal ko xaare ko aljanna. alxuraan bi nga xam ne moom la daan yittewoo di ko def si ñun, li Ascaam wax ci yitte bu mu xamoon ci taalibe yi, ñun ñu mujj sax loolu xam nañ. moo tax ba koy Ascaam di wax ñu bëri sax rek jàpp na leen si loolu. saa yoo xamee ne wàcc nga rek xamal ne wàccagoo, moom dana fexe ba nit ñi jàng. loolu lépp xëram ci alxuraan la. alxuraan boobu nag yàlla na ramu ko. iqra'ul qur'aana fa innahu yaati yawmal qiyaamati shafii'an. jàng leen alxuraan ndax alxuraan bu day dikk yawmal qiyaama di nekk loo xam ne dafay ramu. kon yi alxuraan boobu yàlla na ko ramu. ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullah.